seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ ngeen di ko am en temps réel maaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu. yow géwalu daam Basiiru Lo ndaam dugal wayaat maam Daaru Asan Njaay murid yi jóg leen déglu ma wax leen lu leen bégal yéen ci Sëriñ Asan Njaay su ngeen xerawloo ni cell dégloo Sëriñ Basiiru Lo wayaat Asan Njaay géwël bu dee way na way ku dul moy tayaatu ay may ni Seex Asan Njaay géwël bu dee way na way ku dul moy tayaatu ay may ni Seex Asan Njaay kooka di jàmbaar. tur bi naka la sëñ Diop loo ñu mën a wax tey jii ci kër gi nga xam ne mi ngi féete ginnaaw boo nuyoo siyaare. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu baax leen siyaare rawatina ñi nga xam ne seen ñooy topp Canal Actu ak mbooleem ñi nga xam ne seen ñooy topp màggalu sëñ Daaru Asan Njaay jaare ko ci site bi nga xam ne mooy Canal Actu di siyaare ñëpp nag leen jox seen wàccuwaay baax jëwriñ di la jaajëfal baax a baax fii yaa ngi kër sëñ Abdourahim Njaay jëwriñ ji di sëñ Moustapha Njaay moom sëñ Abdourahim di jëwriñ di kër sëñ Daaru Asan waaw fii ñun dañuy def bis bi set rek bu ñu màggalee màggu sëñ Daaru Asan Njaay ba ci suba sa ñu toog fi defaat suñu programme mu déwén jëmale ko déwén tàmbali waajaat ñun noonu la ñu doxee incha allah waaw mbooloo mi bari na lool waaw mbooloo mi bari na lool waaye fii kër sëñ Abdourahim la fii dara du fi jeex fii xéewal fi la fekk baax gis nga salade saa ngi daanaka ñëpp ndékki ne te gis nga dafay des ma nga neel fekkee ñëpp xéewlu nañu te xéewal yaa ngi ne gaañ ñi dara jeexu dox dëgg yàlla ñi ngi koy sant nag sunu jëwriñ yi nga xam ne seen ñoo nekk sunu kanam di doxal liggéey bi te Baye Abdourahim Gueye jiitu ci ak Baye Abdourahim Gueye ak sunu yaay soxna Wulay Njaay ak soxna Awa Ñang ci ndaw ñi sëñ Mbacke Sylla ak sëñ Moustapha Góora ak mboolem ñi àndal sëñ Modou May Fall ak ñoom sëñ Cheikhouna Njaay sëñ Moustapha Seck gaa yi nga xam ne ñu ngi ànd liggéey bi ñëpp daay ndaw ñu jàmbaare te bëgg kër gi ñu ànd ko ñoom màggal gi ndékki yi defar nañ ko biig lañ tàmbaloon defar ndékki xam nga ndékki moom biig nga koy tàmbali añ yaa nga ne tege taal nañ mbana yu bari yi nga xam ne si ne pour kër sëriñ bi la pour dolli la waaye waa ñu ma ko ma nga fële waaye dañoo dolliwaat ñun ko Sëriñ Abdourahim li fi ñëw ci xéewal li fi ñëw ci nit tax na ba maanaam xam nañ ne loola dong buñ sukkandikoo du doy ba tax dañuy taalaat suñu añi bopp dolliwaat ko ci xéewal yi jógee ca daayira mag ba taalaat nañ añ mbana yu bari ñu ngi nii ñu togg waaw fi moom dara jeexi boo paree naa la yóbbu ca xéewal yu sedde ca wàllu naan ya boisson yaag lépp nee na dasar wax dëgg yàlla ndax fii kër Sëriñ Abdourahim la xéewal fii la fekk baax noonu laa la ko waxee woon waaw bi ñu xëyee baas ba fële wàcce nañ fa alxuraan kaamil yu bari jàng nañ fi xasida yu bari def nañ ci limu salaatu ala nabi yu bari def ko addi sëñ Daaru Asan ak mbooleem njabootu sëñ Daaru Asan gi nga xam ne seen ñoo jiitu ji ñaanale suñu xalifa sëñ Abdou Khadir Ndiaye mi nga xam ne moo fi nekk xalifa sëñ Daaru Asan suñu borom guddalu fanam tëyral ko waaye di ko ñaanal rakam sëriñ Moustapha Ndiaye moom sëñ Abdourahim Ndiaye di jëwriñ ni kër sëñ Daaru Asan ak mbooleem njabootu sëñ Daaru Asan Ndiaye gi yëpp ñu ngi leen di ñaanal suñu borom def leen fan gudd ànd ko wér waaye ñu ànd ko ñun taalibe yi nag ñu nekk seen gannaaw ci barke sëñ Daaru Asan déedéet màggal gi nag màggal bu ñaari fan la wala ñetti fan ndax màggal gi daanaka mën naa ne le 18 lay tàmbali le 19 la mai ndax def nañ fi bind nañ fi kaamilu sëñ Daaru Asan le 18 bajale nañ fi Seex sëñ Daaru Asan Njaay le 17 def nañ fi màggalu sëñ Daaru Asan Njaay le 19 démb moo nekkoon waxtaan wi nga xam ne si ne maanaam sëtaat sëñ Daaru Asan Njaay yëpp dañoo fay dajee ci baas ba ñu def fa cérémonie bu waxtaan bu ama solo woo fa ay borom xam-xam ñu waxtaane diine ak jamono tey jii nag mooy bisu màggal gi waaye bu ñu julee gee ba pare màggal gi day jeex dañuy ñaanal ñëpp delluwaat ba déwén incha allah waaw fii nag moom sëñ Daaru Asan dafa waxoon ne ku bëgg xéewal demal ko sëñ Abdourahim Ndiaye moo tax xéewal ñëpp fii lañ ko sàkku see xéewal fii la fekk baax
waaw moom da daan joxe xéewal baax a baax te ñun loolu rek lañ xam. waaw ñi ma seqal liggéey bi dañuy sant ñëpp di ko jiital jëwriñ Baye Abdourahim Dia ak Baye Abdourahim Guèye ak sunu yaay soxna Wulay Ndiaye ak soxna Awa Niang ak mbooleem soxna ci seen gannaaw bu dee ci ndaw ñee dañ ciy jiital Serigne Mbacke Sylla Serigne Modou May Fall ak sëñ Moustapha Gora ak sëñ Ndiaye Kanda ñoom ak sëñ Moustapha Seck ak mbooleem ñi nekk seen gannaaw ak sëñ Khadim Diop mi nga xam ne si ni ku ne xam na ko ci bis bi tey bis bi ñëpp seen xel dem na ci moom waaye mi ngi ci jàmm ndax dafay génn réew mi nekku fi waaye doonoon ko am pas-pas doonoon ko am yéene kuy doxal bu baax ci bis bi tey fa mu nekk xam naa ne ma nga yëg loolu moom bis bi am na lu ci xew ndax dañoo rendre hommage sëñ Abdou Khadir Ndiaye di rek sëñ Moustapha Fati moom sëñ Ibrahima photo baa nga ne boo noppee nga jël ko nga xam ne keroog suru màggal Touba ci la wujj woon son borom ñu koy ñaanal son borom jéggal ko te yërëm ko te waaye fal suuf ci kawam ci barke sëñ Touba la ilaha illallah fa la ilaha illallah إلا الله لا إله إلا الله الله رب السماء لا إله إلا الله مالو فال يرمن فال يا ربنا كرك دول فم جفاو مالو فال يرمن فال yaa rabbana keroog doole fam jafeew yàgg fee faal nu yàgg fee faal ci barke maam Cheikh Ibra Faal yàgg fee jiite noo faal ci barke maam Cheikh Ibrahima Faal ke borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki julli di mbokki taalibe yi gannaaw bi ñu leen nuyoo siyaar leen di jëte ci nuyoo boobu ak siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké di ñaan sun borom mu guddalu fanam tëral ko waaye di ko ñaanal Serigne Amdi Modou Mbenda Fall xalifa Samra da Baye Fall sun borom guddalu fanam tëral ko waaye ñu ko ñaanal Serigne Abdou Khadir Ndiaye xalifa Serigne Darou Assane Ndiaye ak mboolem njaboot Serigne Darou Assane Ndiaye gépp di jëte ci nuyoo ba ak siyaar bi ne Serigne Moustapha Ndiaye ibn Cheikh Abdourahim di jëwri ni kër Serigne Darou Assane Ndiaye waaye di borom at bii ñu nekk mu mel yaa ngi kër Serigne Abdourahim te Serigne Moustapha nekk ca bopp ba ànd ko mboolem njaboot Serigne Abdourahim Ndiaye gépp feggoog Serigne Ibrahima Ndiaye rakam ak ay doomam Serigne Abdou Mbacke Ndiaye nekk ci wetam ànd ak mboolem njabootu Serigne Abdourahim gépp ñu nekk fii ci Darou Khoudoss dafay defee bisub Serigne Darou Assane Ndiaye 2024 ren di téeméeri at yi nga xam ne si ne moom la Serigne Darou Assane Ndiaye wuy ji sunu borom nga fekk ñu fii ci kanamu Serigne Moustapha Moussa Abdourahim mu am mbégte ak kontaante bu baax ci ni nga xam ne si ne ni lañ defee bis bi ndax taalibe yi jàmbaar lañ taxaw nañ bis bi ba mu jàkk comme ni ko sëñ bi di waxee lu sotti rek yéen taalibe yi yéen la noonu la ko sëriñ bi di waxee ndax nee na li mu bëgg lépp ñu ngi ci ñu ngi góorgóorlu di ko defee ni nga xam ne si noonu la ko bëggee di jiital ci liggéey boobu sëriñ Ibrahima Dia ak sëriñ Ibrahima Guèye sëriñ Abdourahim Guèye ak sëriñ Mbacke Sylla sëriñ Moustapha Gora sëriñ Modou May Fall ñoom ñi nga xam ne ñoo jiite ndaw ñi waaye soxna yi soxna Wulay Ndiaye ak soxna Awa Niang ak mbooleem soxna yi ñu àndal sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax ci liggéey bi waaye di leen gërëm bu baax a baax ci taxawaay bi di leen ñaanal baax suñu borom defal leen fan wu gudd waa da ko wér ba saa su gestoo ci ginnaawam gis leen ndax nee na fii mi ngi gestu ginnaawam gis leen xelam day gën a dal xolam day gën a sedd moom itam ñu di ko ñaanal baax suñu borom gën a guddalaa fanam tëral ko sëriñ Moustapha ibn Cheikh Abdourahim nga xam ne si ne moo jiite mboolem njabootu sëriñ Abdourahim gi nga xam ne seen ñoo fi nekk waaye mooy jëwri ni sëriñ Darou Assane ñu fekk fii ci kër gi muy koo xam ne si ne ku sedd lool ku lewet lool waaye ku baax lool nga xam ne macha allah place bi nekk mat na fi sëkk ñu ñaan son borom bàyyi ko fi guddal ak fanam te wéral ko waaw ñu ngi sant baax kilifa yi nga xam ne seen ñoo fekk sëriñ bi ci suba ba léegi boo dikkee kër gi nii ngay fekk mu def ko ñëpp darang di siyaare sëriñ bi ndax am ci moom yaakaar di ko yaakaar koo xam ne seen sunu borom def na ci moom tawfeex yu bare bari ñëpp am nañ ci moom yaakaar te yàlla sunu borom eggale yaakaar yooyu ak yéene yooyu nga xam ne seen moom lan am ba ñëw fekk si fi yàlla sunu borom matale lépp waaye ab taawam mi ngi ci kër gi sëriñ Moustapha Ndiagne sopp sëriñ Baara xam naa xataay bi moo tax ak yooyu rek mënta toog fii ndax fii ma nekk nii moo faroon nekk waaye ndigalal toog fi la am moo tax ma nekk fi di jàllale kàddu yi di jégalu baax lépp loo xam ne seen dëng na ci maa ngi koy jégalu baax xam ne dama ko waxee yéene te yéene yàgg naa dugal borom fu ne kon boo defee kàddu yooyu rek lañ doon jàllale lu ci dëng ñu ngi koy jégalu bu baax lu ci jub ñu sant ko yàlla suñu borom subhanahu wa taala ñu tàllal loxo yi sëriñ bi def ñaan bisimilah sëriñ bi
seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg a tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ ngeen di ko am en temps réel maaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu